لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa baad. mbokk yi mu bokkal gurubu soppey Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass maa ngi leen di nuyub lislaam fu ngeen man di nekk di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi ma kattanal ba ma dellusiwaat ci daara ji fas yéen a ànd ak yéen niñ ko daan defee ci talaata bu jot bu fukki waxtu jotee ci suba gi. seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam la may ànd ak yéen ci téere Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Raf'ul Malam aman rafa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anami. ba léegi rek ñu ngi ci buntu ñaareel bi di leeral rek li Cheikh Ibrahima wax ci buntu boobu ne boroom xam-xam yi fi nekkoon démb feeñaloon nañ ne topp yonent bi ak roy ko lu war la te it dañ nañ nag ci bépp wax joo xam ne dañ ko askanee boroom xam-xam yooyu wala xalaat buñ leen askanee mu wuuteeg alquran wala mu wuuteeg sunna. jotoon ci gis ku mel ni imam Shafii ak imam Ahmad ak Abu Hanifa. ñu bëgg a wéyal dars bi rek comme nañ ko daan defee di ñaan yàlla mu may ñu tawfiq ak taysir ak najaax. laata ñu koy commencé ñu ndokkeel ñëpp nag gërëm ñëpp gannaaw bi ñu leen nuyoo di ci jiital Cheikh Mouhamad Mahdi Ibrahima Niass di ko ñaanal yàlla di leen ñaanal yàlla ak tawfiq wa taysir wa najaax ci bépp xaraka ak bépp sakna xarakaat yi ak sakanaat yi bépp xaraka ak bépp sukuun. ñu ngi jàlle suñu maam ji nga xam ne génn na àddina soxna Aïcha di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge yal na dajeeg ngërmande yàlla ak yërmande yàlla. ñun ñi fi des gannaawam yal nañ ko yàgg a ñaanal te lépp lu ñu ko ñaanal yal na ko yàlla nangu yal na yàlla leeral kanamam barkeel gannaawam boole ko ci kuréel bi dugg janatul firdawsi ñu fekk ko fa te yéex ko fay fekk. loolu yomb na yàlla sañ na ko mën na ko yal na ko defal ñu ko ñun ñëpp. kon ñu ànd déglu dars bi ci kanam tuuti insha allah tabaraka wa taala. alhamdulillahi rabbil alamin. li may njëkk a def mooy jéggalu ci kàddu gu diis gi mooy am soj mu bees moo ñu dal ñu ñaan yàlla mu wéral ko di sàkku ngeen ñaanal ñu ci yàlla mu wéral ko nu mu gën a gaawee. tey dañuy ànd ak al imam Shafii mu ne rawa al-Shafii radiyallahu anhu an abi Hanifa. Shafii nettali na benn xadis boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Abu Hanifa mu jëlee ko ci Samaak ibnu Fadl moom mu wax ne xaddasani ibnu abi Zuayb mu ne ibnu abi Zuayb waxtaanal nañu waxtaan woo xam ne mu ngi ko jëlee ci al Maqbari jëlee ko ci abi Shurayh al Kaabi mu ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam waxoon na ca at miñ ubbee woon Màkka wax ji ne man qutila lahu qatilun mu ne képp koo xam ne reyal nañ ko mbokkam kooku am na tànneef ci ñaari mbir fa huwa bi xayri nazarayni am na ñaari mbir yoo xam ne mën na ci tànn benn bu ko ca soob. in ahaba bu fekkee dafa bëgg jël diya mooy ndàmpaay ci rey gi ñu ko reyal mbokkam
wala dafa bëgg a fayeeku ñaari yooyu am na ci tànneef tànn ba ko ca soob benn mu jël ndàmpaay ci mbokk miñ ko reyal wala mu fayeeku moom mooy tànn ba ko soob lii nag bi ko yonentu waxee ñu nettali ko Abu Xanifa mu ne biñ ko waxee moom dafa wax ne mu ne fa qultu ma wax libn abi Zu'ayb bi nga xam ne moo nettali xadis bi Abu Xanifa mu ne bi mu ko waxee xadis bi ne ko yonentu moo ko wax moom Abu Xanifa dafa wax ki ko nettali xadis bi ne ko waaw ndax yow da ngay jël wax ji ataaxusu bi haasa ya abal xaaris ndax yow Abu Xaaris da ngay jël wax ji jàpp ko jëfee ko gëm ko mu ne Abu Xanifa mu ne fa daraba sadri mu ne bi mu ko waxee ibn abi Zu'ayb rek wax jooju dafa dóor ci dënnam bi yuuxu ci kawam yuuxu gu métti na ko ma lay waxal na la yonentu moo wax lii sallallahu alayhi wa sallam nga may laaj ndax wax ji dama koy jël wala duma ko jël dama koy jël bu baax a baax gannaaw wér na ne yonentu moo ko wax jooju laay jël jàpp ko te moom laay jëfee kon ñu déggee foofu nag gis nga boroom xam-xam démb yi niñ fonkee waxi yonentu ak wax yàlla tabaraka wa taala duñ ko weccoog beneen wax bu leen wóoree ne yonentu moo ko wax wala mu wóor leen ne wax ji yàlla moo ko wax rek duñ ko weccoog waxi ma sàmba duñ ko weccoog waxi ma demba Cheikh Ibrahim mu ne wa zalika al fard alayya wa ala man sami'ahu mu ne lii nag farata la ci moom waaye farata la ci képp ku ko dégg farata la ci moom mu ne anna allaha ixtaara muhammadan lu tax mu nekk farata ndax yàlla tabaraka wa taala moo tànn muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn mina naasi tànn ko ci biir nit ñi fa hadaahum bihi mu jubal nit ñi ñépp jub ci yonent bi ci lañ koy jaaree ku bëgg a jub wa ala yadayhi ci ay loxoom lañ mën a jaar pour jub ku bëgg a jub ci biir diina lislaam dangay jaar ci fi yonent tëral ci ay loxoom ci ngay jaar mën a jub benn ci moom direct wala ci kum jubal nga jaar ci moom kooko jubal la waaye nit mënta jub ci lislaam te jaaroo ci buntab yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ndax moom la yàlla tànn ci biir nit ñi yónni ko ne ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina waxtaara lahum maxtaara lahu yàlla bi mu tànnee yonent bi ci biir nit ñi yebal ko ci biir nit ñi pour mu jubal leen dafa tànnal nit ñi lim tànnal yonent bi nañ ci loolu lañu war a tënku waruñ tànn lu wuuteeg lim tànnal yonent bi te loolu mooy njub ala lisaanihi yonent ñëw jottali ko ci làmmiñam ba laata muy dem wax na ne ndax jotal naa ñu ne ko jotal nga ñëpp seede comme ni yàlla seede ne jotal na mu ne fa alal xalqi nag mbindee fi lan moo leen war ban léegi an yatba'uhu nañ topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam taa'iina moo xam neex na leen wala daaxirina moo xam naqare leneen waaye topp yonent bi moom lu war la bu la neexee topp yonent bi lu war la bu la naqaree it nag topp yonent bi lu war la ndax moo ñuy leeralal yoon wi ñu mën a jaar pour mën a jub tegee ci siraatal mustaqim mu ne laa maxraja li muslimin min zalika mu ne foofu nag muslim amut fa gis-gis wala amut fa xalaat bu mën a génnee bu wuteeg li yonent ne jaar leen fii bu ngeen bëggee jub loolu kenn amut ci gis-gis lu dul rek ànd ak li yonent bi wax koo man di doon ak loo man di xam ak foo man di nekk rek li yonent bi tëral ne mooy njub te yàlla ko yónni mu wax ko ci làmmiñam leeralal ñu ko muy njub googu loolu moo ñu war ñun ñëpp ñu jaar ci foo man di askanoo ci bépp xeet boo man di bokk wala ci mazhab boo man di nekk li ñu war ñun ñëpp mooy topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ki nettali xadis bi
qaala mu wax nag ci loolu ne wa ma sakkata anni mu ne Abu Hanifa mu ne bi ma waxee loolu ibnu abi Zuayb dafa continuer di dal ci sama kaw di wax noppiwul de dafa continuer di wax ba man mi doon wax ak moom xataa tamannaytu maa ngi mébét pour mu noppi maa ngi bëgg mu noppi ndax fi mu nekk ni wax dëgg yàlla maa ngi rëcc lu ma doon laajee question boobu ne ko ndax da ngay gëm wax ji ñu ne yonentu moo ko wax wala déet mu ne man mi waxoon wax jooju maa ngi mébét pour mu noppi wax ji jeex waaw loolu fu la wax ji jeexee Cheikh Ibrahim tekke ne wa haza kullu mu ne lii yëpp nag ñu jot a nettali nee na taxarus la min a taqadum bayna yaday llaahi wa rasulihi mu ne dañuy wëttandekuloo nit ñi pour ñu moytu wax wala jëf lu wuuteeg la ca yàlla wala la ca yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nañ moytu loolu ci lan lu tax nañ moytu fi ijaabi ma lam yujab wa taxliilu ma xarama aw taxrimu ma axalla muy waral loo xam ne warut wax ne lii dafa war te fekk warut ci yàlla warut ci yonent bi ñoom waxuñ ne lu war la yow nga ñëw ne lu war la loolu jaaduwul ci ab jullit wala taxliilu ma xarama daganal lu yàlla xaraamal warut ci ab jullit wala nga xaraamal lu yàlla daganul ci ab jullit xatta yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul sax sañ-sañ boobu kon nag jaadul ci benn mbindeef muy waral lu warul ca yàlla ak yonent bi wala muy daganal lu xaraam wala muy xaraamal lu dagan ndax yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne qul waxal yow yonent bi ne innama xarama rabbi alfawaxisha waxal ne li sama borom bi xaraamal mooy lépp lu ñaaw lépp lu bon sama borom bi daf ko xaraamal moo xam nag li bon ay moy téef la lu ñuy ay moy la wala ay nëngte la wala ay bon la wala ay ñaaw téef la moo xam nag maa zahara la ca feeñ ñu mën koy teg bët wala wama batana wala la nga xam ne dafa nëbb ba mënuñ koy gis bu mu ci man di doon rek sama borom bi def ko xaraamal yow yonent bi jottalil mbindeef yi ne leen loolu sa borom bi def ko xaraamal nañ ko moytu comme ni nga xamee ne dafa xaraamal al ithm wal baghy mooy bépp mooy buy jur bakkaar tooñ gi jur bakkaar loolu yëpp yàlla tabaraka wa taala def ko xaraamal loolu la yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne sama borom bi dafa xaraamal loolu bi xayril xaqi nag ci lu dul dëgg nag comme ni nga xamee ne dafa xaraamal an tushriku billahi ngeen utal yàlla morom bokkaale yàlla daf ko xaraamal maa lam yunazil bihi sultaanan di utal yàlla morom wala di ko def loo xam ne yàlla moo di def loo keneen loo xam ne yàllaa ko jagoo wala di wax loo keneen loo xam ne yàllaa ko jagoo te amoo ci benn tegtal amoo ci benn firnde nee na loolu yàlla daf ko xaraamal yow yonent bi jottaleel mbindee fi loolu wa an taqulu ala allahi ma la taalamuuna te it bu ngeen wax ju ngeen di askane yàlla te yàlla waxut ko wala jëf ju ngeen di askane ma sàmba wala ma demba te yàllaa ko jagoo loolu na ngeen ko moytu aaya bi mu ngi nekk ci saaru laxraaf muy aaya 103 ñu ànd ak Cheikh Ibrahim ba léegi mu ne qaala fi l i'laam mu ne wax nañ ci téere bi tudd i'laam ne fa rattaba fi l muharramaati 4 maratib mu ne yi nga xam ne dafa xaraam toftale nañ ko ci ñeenti dayo ñeenti maqaama wala ñeenti daraja mu ne wa bada bi asasiha mu commencé nag ci bi nga xam ne mooy fondement bi te boobu mooy ban mooy alfawaxish mooy ñaaw téef yi
waaw jëf yu bon yi wax yu bon yi mooy bi ci njëkk moo nekk ci martabal ula bi summa sanna mu ñaareelee marta boobu indi beneen martaba te boobu nag moo gën a tar xaraamal giñ ko xaraamal te boobu mooy al ismu wa zulmu mooy bàkkaar ak tooñ kooku moo nekk ci ñaareeli dayo bi te xaraamal gi tar lool xaraam gi ko yàlla xaraamal mu ñetteelee beneen mbir boo xam ne xaraam gi moo gën a màgg fuuf waaw te boobu mooy bokkaale yàlla tabaraka wa taala utal yàlla morom nga xam ne wax nañu ci alquran ne lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad kon nag képp ku koy utal morom moo xam ci jëf jum jagoo nga askane ko keneen wala loo xam ne moo am kàttanal def ko nga askane ko keneen wala nga soxla loo xam ne moom dong moo ko mën a joxe nga ñaan ko keneen bépp xeetu mbokkaale kooku ak xaraamam dafa màgg lool mooy ñetteeli dayo bi mu indi ñeenteel bi ci loo xam ne ak xaraamam dafa tar lool moom it te loolu mooy lan alqawlu alayhi bila ilmin wax ci yàlla wax joo xam ne danga ko askane te amoo ca benn xam-xam kooku nag mooy bépp wax boo xam ne dañ ko askane yàlla tabaraka wa taala te xamoo ca dara yow mi koy askane yàlla xamoo turu yàlla ya ay turam xamuloo ko ay melokaanam xamuloo ko ay jëfam réeree nga ko encore te yàlla tabaraka wa taala ci diinaam ji indi na ci sharia bu leer naññ kon bala ngay wax ci ay turam ak melokaanam ak jëfam dellul ci sharia boobu nga xam li yàlla wax nga xam dayo jëf-jëf yàlla dayo ba mais nga xamin nag yàlla tabaraka wa taala ay melokaanam moo tax yàlla wax ci suratu naxli ci aaya 1 ak 2 ne wala taqulu ngella bu ngeen di wax lima tasifu alsinatukumul kadiba seen làmmeñ li muy mellal ci ay waxi caaxaan ay waxi mbóosóor ak wax yoo xam ne du dëgg dafa safaanoog dëgg olof di ko wax ay fen ngeen koy askane yàlla tabaraka wa taala naan haza xalaalun naan lii dafa dagante yàlla nee na daganul wa haza xaraamu ne lii dafa xaraam te yàlla nee na dafa dagan loolu yëpp ngeen koy def li taftaru ala llahi al kaziba di duutal yàlla ay waxi fen yoo xam ne dara du ciy dëgg mu ne inna allazina yaftaruna ala llahi al kaziba ñii duutal yàlla di ko askane wax yoo xam ne du dëgg yàlla nee na laa yuflixuuna du ñu texe fii ci àddina bi abadan duñ mën a am texe ci àddina bi abadan kon nañ moytu loolu te mu ne àllaaxira it nag mataaxoon xéewal bi ñuy am fii ci àddina bi day dañ day jeex ñu dem àllaaxira lan lañ fay dajeet yàlla ne walahum azabun alimun buñ demee àllaaxira mbugal mu metti lañ fay am kon nag nañ moytu wax lu yàlla waxut askane dara yàlla te waxut ko nañ ko moytu suñu làmmiñ yi ba lañ ciy wax dara di ko askane yàlla daf ñu war a wóor ne yàllaa ko wax wala ñu koy askane yonent bi mu yónnee woon ci ñun te fekk waxut ko nañ gëstu nañ jàng nañ xam soog a wax al ilmu qabla al qawli xam-xam moo war a jiitu wax mënta jiitu xam-xam charette kat boo koy takk fas bi mooy jiitu kees gi ñëw topp ci kawam waaye boo bëggee jiital kees gi fas bi féetee gannaaw du sotti kon nag al ilmu qabla al qawli qabla al kalaam Cheikh Ibrahim mu ne fa hadadahum yàlla tabaraka wa taala tëkku leen bil waxiidi ci mbugal bu tar alal kasi bi ci nar ya nga xam ne ñu ngi koy def di ko askane yàlla tabaraka wa taala fi ahkaamihi ci att yi nga xam ne yàlla ko wàccee ci alquranul karim fi qawlihim ci seen wax ya ñuy wax di duutal yàlla di ko askane te yàlla waxut ko lima lam yu xarimu ci loo xam ne xaraamalut ko ñu ne dafa xaraam na haza xaraamun wala lima
lam yaxillu loo xam ne yàlla daganalut ko ñu ne lii dafa dagan nañ moytu loolu. mu ne loolu nag yàlla leeral na ci alquran ne laa yajuusu daganu de lil abdi ci benn jaam ci jaamam yi an yaquula mu wax ne haza xalaalun lii de dafa dagan ne wa haza xaraamun lii dafa xaraam. loolu amul benn jaam bu am sañ-sañ boo xam ne dagan na ci moom mu wax loolu lu dul nag illa lima allimahu lu dul la nga xam ne xam na ko jàng na ba xam ko ne yàlla daf ne lii dafa xaraam mu nettali ne lii dafa xaraam, wala yàlla ne lii dafa dagan mu nettali ne lii dafa dagan. loolu moom jaam bi am na ci sañ-sañ ci gannaaw bu xamee ba pare mu wax loolu ne lii yàlla nee na dafa dagan, wala mu wax ne nee na yàlla lii dafa xaraam, yàlla nee na lii dafa xaraam. kon lii moo nekkoon suñu darsu bi tey. ñu gis ne lépp rek dellu ci alquran ak sunna moo ñu war, dellu ci waxi borom xam-xam yi nga xam ne jàng nañ alquran ba xam ko dégg ko, jàng sunna xam ko dégg ko. buñ delloo ci ñoom mu ngi mel ni dellu nañ ci alquran dellu nañ ci sunna. darse bi seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam moo leen ko doon defal fii ci Medina Baye Niass, di ñaan yàlla tawfiq ak taysir ak najaax fi l xarakaati wa sakanaati. ñu ngi ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp, di leen ndokkeel ci ziyaara bi passé ci ajjuma ji passé nii, di ñaan yàlla yan nañ yàlla nangul defal ñu ko ziyaada fil xayraati wal barakaati. yal na ñu ko yàgg fekke, yal na bu mu nekk suñu ziyaara bu mucc. jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.